18 safar bisub Sëriñ Bamba ba mooy 18 safar. seytaan rajim bismillahi rahmani rahim ma tàmbaleeti tawal la feeti te xam la feeti njariñu màggal ma tàmbaleeti tawax la feeti te xam la feeti njariñu màggal ku jóg di màggal lu Yàlla màggal dana la màggal dana la jiital ma wax la màggal gi Yàlla màggal ndeku ko màggal dana la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute digle ci bernde loolo di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi xam nañ ni moomi rek di màggal Itaali xam na Faranse xam nañ Almaañ xam nañ lan moo di màggal waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey nga ganti màggal loo mën a rendi ko bernde màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel bul ni jigéen la te bul ni ndaw la ak sant Yàlla bawul ko am xel te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu bon la rek di màggal sant leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal murid yi jóg leen waaji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekko màggal waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da koy aw ci bésu màggal waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ña da koy aw ci bésu màggal ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci bésu màggal ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci bésu màggal hatta ya naana pom ak banaana koko kanaana ci bésu màggal ataaya naana pom ak banaana koko kanaana ci bésu màggal kafe ki suukar fanta ko kangar luy dem ci biir ñu jëkk ko màggal amina amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina.